jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy àddu jëm ci lu ñeel kon élection présidentielle yu 2024 yile mu mel ni kon egsi nañu ci jeexitalu dossier bi nga xam ni moo ñeel candidature Ousmane Sonko mi nga xam ni kon daal di nañ ko yóbbu ca conseil constitutionnel coalition Sonko 2024 mu mel ni kon ñoom dem nañu rek yóbbu seen dossier candidat bi nga xam ni kon moom la ñu daal di fësal ginnaaw ñu ni jotuñu fiche de parrainage yi nga xam ni kon kuréel gi saytu wàllu élection yi waroon nañ leen ko jox mandataire bi di Ayib Daffé kon moo ko xamle ginnaaw ba muy dajeek taskatu xibaar yi ci àllarba bi mu jàpp ni kon fiche yooyee kon waroon nañu ko jot ginnaaw procès bi itam jëm rek ci lépp loo xam ne dafa ñeel wàllu nag kayit yi nga xam ne tey jile waroon nañ ko yóbbu ci administration waaye ak nu mu mënti demee mu ni kàddu yooyee nga xam ni kon yëkkati na ko rek da koy jëlee ci candidat bi di Ousmane Sonko mi nga xam ni jàpp na ni kon parrainage yi waroon na bokk ci mbir mi député bu coalition Yewwi Askan Wi moom ba tey rek Ayib Daffé daal dinay wax ni ginnaaw rek ba mu jotee chèque bi nga xam ni kon moom la rek daal di yóbbu ca caisse des dépôts ak consignation ma ngay xam ne ni kon daan nañ koy rek jox ab ak quittance boo xam ni mooy wane ni moom joxe na koppar gi ba mu rek am compte bancaire ca noonu itam waa CDD ñoom nag dañoo bañ sax jox ko rek ab attestation buy wane ni kon huissier bi moom taxaw na Cheikh Issa Fall mu ni kon dafa bañ rek ca noonee daal di rek retiré bili attestation mu ni loolu la ko waral bokk na ci kon compte bancaire bi nga xam ne tudd nañ ko ci waaye tamit député bi di xam le ne autorité yi koy ñoom rek ñoo bañ Ousmane Sonko bokk ci mbir mi ndax bëgguñu leen rek loo xam ni kon da leen koy yàqal El Malick Ndiaye moom ca wet ga mu jàpp ni kon Ousmane Sonko ginnaaw ba mu rek tegee casier de judiciaire bi nga xam ni dafa vierge maanaam amul dara ci loo xam ni kon ca lañ koy toppee ginnaaw formation politique bi nga xam ni am na ko ci réew mi ak itamit lu jëm rek ci wàllu investi nga xam ni ñetti parti politique yi nekk fii la ci Sénégal rek moom ànd nañu ak moom ñu fàttali itam ni kon fii la ci Sénégal ginnaaw magistrature suprême bi ak dossier yi nga xam ni candidature bi Ousmane Sonko daal na koy fësal lu tollu rek ci juróom ñeenti pièces mu nekk lu am solo loo xam ni kon moom la ñuy xaarandi fi mu nekk ni kay quittance bi nga xam ni kon mooy firnde ni moom am na attestation bi kuréel gi saytu wàllu élection yaa ki tamit rek dépôt de consignation di nag ñooñe nag di waa CDD ñoom kay ñoo war a baral mbir mi daal di wane nag caution bi ginnaaw article bu 122 bu code pénal bu électoral bi daal dina koy fësal